moom Prince li may wax rek dafa am sàggante bu mu boo xamante ni dafa am ci biir bëre. te waru koo nangu moom Prince. sàggante bi may wax rek mooy fi nga xamante ni parce que tey munoo bëre mbër yoo xamante ne yaa leen sut la munoo bëre mbër yoo xam ne seen taay yi bokkul ñu lay pénétrer di dugg sa garde di la toucher loolu sàggante laa koy wax. parce que Prince tey bu taxawee tàllal loxoom rek balaa ngay romb loxo bi di ñëw ci moom rek da nga war a daj ay coono balaa ngay romb loxo bi war a ñëw bëri si. parce que Prince boo waree ñëw bëri si loxo bi nga war a njëkk a bëreel balaa nga yegg ci yaram bi. mais des fois di nga yegg ba ci biir yaram bi touché ko pour peñ te loolu sàggante laa ko gisee ci làmb. parce que tey li may wax rek mooy mën na bëre. mën na bëre mais bëre kese doyul. Alioune Badara fi Prince jëm ci làmb bëre kese doyul foofu noonu. waaw foog mu am lu ko gunge. foog mu am lu ko doole parce que contre Lac de Guiers 2 bu amoon lu ko gunge contre Lac de Guiers 2 mën na réussir Lac de Guiers numéro 2 ci biir làmb mais amul lu ko gunge parce que tey mën bëre kese doyul ci biir bëre. lan moo lay gunge. waaw li lay gunge mooy say loxo. li lay gunge mooy say loxo ba pare tey Prince warul am lenteur Alioune Badara. yéexaay Prince warul am lenteur. parce que Prince du Mohamed Ndao Tyson Abdou Diouf bu waalo la. Abdou Diouf bu waalo la. Abdou Diouf bu waalo la. Abdou Diouf bu waalo la Prince parce que tey Prince du Mohamed Ndao Tyson. parce que Mohamed Ndao Tyson tey amoon na ay argument ci ay loxom. mais Prince amul ay argument ci ay loxom. argument la am ci biir bëre mais naka la Prince war a entraîner ba nga xamante ne ni. dina am vivacité. dina am rapidité. dina am explosivité. bañ a bëre kàkkatar. bañ a bëre kàkkatar warul ki nga xamante ni moom mooy Prince. loolu nag ci système bi ngay entraîner la. ci préparation bi waaw ci préparation bi la.